أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر قلبي أرشدا. mbokk yéen a bàyyi xel fan mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne ba am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fan mën a ne. mbokk yi tey nañ leen fas yéene indil benn secret bu am solo muy secret la yastaxlifannahum di secret bu yéeme di secret boo xam ne secret bu ko gën a gaaw ci bayra xéewal du ma ne amut waaye gisuma ko. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy def ab fàttali ci yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy jotaay. boo fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal seet wala nga bëgg ku la defal listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi. mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah rabbi. kon mbokk yi xanaa dañuy fas yéene dikk ak yéen ci secret bi boo ko gisee la yastaxlifannahum la ñu warele ko ñeenti côté yi. boo gisee baatu la yastaxlifannahum juróom benn yoon la ci ñëw ak lixaas boo ko bindee nii nga ko gisee nii moom amul benn complication. la yastaxlifannahum ngay bind comme xaatim bi kamaatara nii nga ko gisee nii dugal lixlaas ci biir comme niñ ko dugale ko ñin bind sax da nga bépp maanaam xaatim bi daal moom compliqué wut nii nga ko gisee nga bind ko. boo noppee am na benn carré bu nekk ci biir carré boobu da nga ciy bind sa tur ak sa turu waajur bu jigéen ak xadadu naf muy 5995. boo paree bu dee da nga bëgg bayra jigéen fexeel ba wut karawu jigéen nga def ci. bu dee da nga bëgg karawu bayra tubaab fexeel wut karawu tubaab nga def ci. lépp loo xam ne loo bëgg bayram la fexeel ba wut karaw googa nga def ci incha allah rabbi suñu borom dina la ko defal bu baax a baax secret bu yéeme la nag. boo neppee ab téere nga koy def nga takk ko kon secret bi dañu amoon yéene partage ko ak yéen. li la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nag gën a yaatoo rek ci la gënee. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.